même ñu naan non yéen Barthélémy Dias yéen ak moom a àndoon di xeex léegi bu ngeen dee xeex ak moom ba heure bi kon la ngeen doon ànd di xeex moom da ngeen ca waroon kon ne même bu àndatul ak yéen non Barthélémy Dias dama la jox benn exemple rek. bi wax ne Barthélémy Dias sax gëmul loolu. le jeune Bayna Gueye le jeune Bayna Gueye. man nga kii mon jeune frère. moi que j'aime bien on m'a jàpp nañ ma sax jàppandoo ko ak man. sama deuxième garde à vue je crois maa ngi moom ñoo ko bokk. d'accord mais Bayna Gueye man sama jeune frère. dañuy waxtaan lu bëri. keroog rek bi ñuy def passation bu Abbas. bi ma ñëwee salle bi gis ko ci salle bi nee naa ko Bayna yërëmal sa waaji de boobu lii laa xamoon ca lañ jëm. maa ngi koy wax ne ko Bayna yërëmal sa waaji de. nangu nañ poste député am yërëm ko mais man xam naa Bayna. Bayna du ko yërëm xamul tax. qu'est-ce qui s'est passé Pape Matar. dañu ñëw nekk ci jamonoy jàppaate bi. Macky Sall di jàpp di jaay doole. Bayna Gueye toog wetu këram parce que mook Bart maanaam mairie Barthélémy Dias ak kër Bayna ñoo dend. baobab léegi Bayna toog ak ñetti xaritam di waxtaan. sécurité Barthélémy Dias ñëw fekk leen fa ni yéen li ngeen toog di waxtaan ci seen banc public bi ngeen toog di waxtaan da ngeen di waajal pour dem taali kër Barthélémy Dias dem tuumaal leen ko diiri leen yóbbu ba ca mairie bi pour bëgg am ay preuve woo police bi Macky Sall jàppale leen ci ñu dem jàpp leen ñoom ñëpp gurgur leen dem tëj leen. ça va. waa léegi. ci tooñ gu leer nañ. papay Bayna Gueye dem seeti Barthélémy Dias ne ko Bart Bayna sa rakk la yéen Bayna sa kanam la juddoo. fii ci koñ bi xam nga ne Bayna du genre boobu Bayna du taal sa kër. man ngeen a wuute ci politique de. waaye du taal sa kër. te pourtant Bayna boobu fuñ mës a woo Bart da daan ànd ak moom. waaw mais ma kon lu tax Bart déglu ma wax de. Bart fuñ mës a woo Bayna. ci ñi naan Ousmane Sonko da doon ànd ak Bart. fuñ mës a woowee Bart. Bayna Gueye da daan ànd ci convoi bi. di jàppale Barthélémy Dias bañ yegg tribunal. mu nekk rakkam. Bart di waxtaan ak ñoom ci yu bari. ñoom les jeunes de Baobab. waa léegi malgré loolu ko Bayna doon defal. Barthélémy Dias mën a taxaw dem sosal ko. dem yóbbu ko tribunal ñu tëj ko ci kaso bi ay weer yu baree bari waajur wu góor wu Bayna Gueye dem wax ak Barthélémy Dias ne ko yërëmal sa rakk te xam ni kii fa mu nekk waru faa nekk te yow leer na ni bëgguloon a taal sa kër. parce que ñun fii Baobab xamuñu loolu kenn du fi taal kër kenn mën nañoo bañ a wuute ci ay position politique mais duñ taal sa kër. Barthélémy Dias ne ko wéy loolu xam naa ko. waaye ci politique lañ ne. na assumé mais oui ne ko ci politique lañ nekk mais na assumé papa ne ko amoo mu ne ko waaw. politique laa def li ma def noonu c'est de la politique léegi moom na assumé waaw mais léegi Bayna moom bu xamee ne moom it mën naa bind préfet pour ñu jëlee Barthélémy Dias ci maire yi du ko def mais nit ñi mënoonoo vraiment da ngeen a war a am élégance parce que Barthélémy Dias yéen ak moom a àndoon mais bañ ànd ak moom est-ce que xam nga ko ba muy dindi Abbas Fall à la mairie de Dakar di ko remplacer mais ba mu koy remplacer mais nee na may ma rek xam nga léegi nee na moom liñ premier adjoint dafa war a nekk jigéen loolu moo tax mu dindi Abbas. waa léegi comme jigéen la war a def lu tax dugalul benn jigéenu Pastef. lu tax dugalul ku mel ne Marie Rose wala keneen lu tax dugalul waa Pastef foofu te Pastef am fay jigéen. lu tax dugalul leen dama ne da doon def politicienne dem dindi Abbas Fall. donc daal adjoint may ma rek comme adjoint maire. de Dakar. Abbas Fall. mu dem dindi ko parce que neen day politique. tëj lu Bayna Gueye parce que da doon politique. waa léegi ñun buñ mënee nangu meereem. da ngeen di politique. léegi ñun tamit duñ politique non dañuy waxtaan rek léegi nag am ñu naan ma non yéen ak moom a àndoon moom it ñim yàqal noonu ñoo ma àndoon di moom Abbas Fall ànd ak moom Ousmane Sonko tànn ko alors que à l'époque déglu li ma lay wax de. oui Khalifa Sall ne voulait pas de Barthélémy Dias à la mairie de Dakar. loolu de dégg naa ko. mais loolu moo am. c'est Ousmane Sonko qui a exigé que Barthélémy Dias ci meeting la ko njëkk a wax sax ne ko Barthélémy Dias yaay mekk maire Dakar. kon léegi Sonko moo ko joxoon. waaw may ma rek waaw mais c'est normal ca lay daaneele. oui mais yow Barthélémy Dias. Khalifa Sall Soham Wardini la bëggoon. Soham Wardini moomu. la bëggoon ñu teg ko ñun waa Yewwi Askan Wi à l'époque loolu la Khalifa Sall la bëggoon. oui bëggul Barthélémy Dias maintenant nag moom Barthélémy Dias Ousmane Sonko jàppale ko ba mu nekk. maire Dakar di politique. oui mu dem jël ki nga xam ne moo ko nekkal Dakar Abbas Fall dindi ko ciy tappale. remplacé wu ko pour ku nekk Pastef mais remplacé ko par ku nekk taxaw Dakar. taxaw Sénégal pare ci daal di dem tëjlu
koo xam ne ci Pastef lay militer un jeune de Pastef Bayna Gueye jaay ko doole papaam ñoo ñaan ko mu bañ ne ko damay politique. waaye yooyu yëpp mu def ñu ko ñu téye Ousmane Sonko. Barthélémy Dias dem ànd ak Macky Sall. Macky Sall gëmloo ko ne ko Ousmane Sonko du bokk ku jege Macky Sall ku jege Ousmane Sonko du bokk mu gëm ko parce que l'erreur de Barth en réalité. et l'erreur de Bougane. di fecc salsa. xam nga voilà ñëpp gis ko na muy fecc salsaam naan y aura pas d'élection yéen yëpp gis ngeen ko bi muy fecc salsaam moom ak waajuram mu góor ak waa këram dem woote dîner de gala xam nga lu mu doon def daal di mu kontaan di jubilé. parce que boobu dafa gëm li ko Macky Sall wax dañu ko damay dàq élection yi Ousmane Sonko du bokk. ku jege Ousmane Sonko du bokk Barth gëm li ko Macky Sall wax. ñun nag ñu gëmoon à l'époque suñu xeexee ak Macky Sall par force dañu am candidat. d'accord waaw léegi nag. actes yooyu yëpp Barth posé ko fi. mu nekk des actes politiques. ñu jàpp Ousmane Sonko au lieu mu ñëw taxaw ci wetu doomu ndeyam. jàppale ko pour le monstre qui était devant nous muy Macky Sall dañu jaay doole mu war a ànd ak moom xeex pour ñu jëlee fi Macky Sall mais mu ànd ak Macky Sall pour ñu jaay doole Ousmane Sonko mi nekk ci kaso bi. mais léegi Ousmane Sonko moom dina ñëw ñu naan ko non yéen a daan ànd di dem tribunal. yow sa xarit la yow sa lee la léegi rafetal ak moom ak et cetera il faut qu'on soit sérieux dama ne la Ousmane Sonko bu ko bëggoon a def sax ñun duñ ci d'accord. dama ne Barthélémy Dias jeexal na ci politique. maa ngi doon dégg mu doon wax ni day suul Ousmane Sonko finalement. voilà effectivement ci biir campagne bi la ko wax dani Ousmane Sonko dina ma suul wala ma suul ko ci politique. oui loolu la wax moom ci teg na ko mu leer nañ dani Ousmane Sonko dina ma suul wala ma suul ko ci politique. waa léegi jéem nañoo suul ci politique ba sonn yii yëpp ma la fi wax moo ko fi def pour suul ñu ci politique. ànd ak Macky Sall sax pour suul ñu. Ousmane Sonko nekk en prison mu koy jéem a enfoncer ànd ak Macky Sall. bu mu di jéem a sax génne ay révélation pour jéem a enfoncer davantage Ousmane Sonko. di ko dem ba koy sosal pendant que Ousmane Sonko était en prison. waa léegi loolu lépp su amee donc jéem na lu ne pour suul ñu. dem campagne boo am daf ñu doon kar nañu sax di ñu xeex. di xeex ak ñun alors que ñun ñoo ko ëpp doole xam na ko. mais kar nañu ñu lépp ñu muñ ko. mooy loolu nag jéem na ko pour suul ñu. waa léegi nag ñun ñu gis ne mi ngi ci biir kàmb gi. dem na ba ndigli feeñatul. léegi ñu bëgg ñun ñu jàpp ci loxoom génne ko déedéet dañuy koy suul ba mu suulu ba daraam dootul feeñ. Barthélémy Dias saye jeexal na ci politique. dama ne la lu ma neex ci wax ji mooy que Dame Mbodj da nga assumé. mais oui. ñeneen ñi fi la ñuy nekk di naan mooy légalité. non dama ne xoolal dama ne. légalité bi am na. wax naa la weddiwuñu ko mais contexte politique bi aussi foog ñu teg ko ci. ko analyser sous deux angles. effectivement dama la sous l'angle du droit. oui li ñu def ci yoon lañ ko teg. parfaitement d'accord sous l'angle du droit. amul dara lu ñu def ci jaay doole. lépp ci yoon lañ ko teg. mais également sur le plan politique bi mu ñu doon woo. ñun tamit on a donné une réponse politique. d'accord. effectivement Barthélémy Dias bu yaakaaree ne dañ ko koy yombalal parce que moo ni day suul Ousmane Sonko ci politique wala moom mu suul ko. léegi moom mu jéem mënuñoo suul. ñun jéemuñu dara mu suul boppam. ñu ñëw fekk ko fa doggali ko loolu rek lañ def ñu leneen.